alis ba meloon loolu jàng naa ko dégg naa ko fenn ma ne déggoon naa fi ay gune yu ñu waxoon ne dañoo génn rek dem ba tey dellu si wuñu moo tee ngeen seet ba xam ndax bokkul ca gune yooya ñu tàmbali nag di ko laaj mbiram ne waaw foo jógee mu ne man dey diw laay àndal ak diw ak diw ba ñu mat juróom-ñaar ñun dañu bëggoon a jàpp ndax li nuy jaamu yàlla nu daw ba nu dawee nag nu làqu ci xuntama nelaw fa dippi démb ba tey noo ngay nelaw ñu yeewu tey ma ñëw nag di jënd si ñam rek ñu jàpp ma gaa ñi tàmbalee dégg nag li muy wax ne ñii kii kon ma nga bokk ca gune yooya ñu ne kon nag nañ leen topp ndax ñooñu ñu baax lañu woon aman na buñ leen gisee danañ ñu waxal lu aju ci yàlla ñu topp nag waaja runga nag ak nguur gaag garde ak ñëpp ba ñëwee ba yegg si ci xunt mi mu ne taxaw leen kat foofu ma dugg ndax gaa yi bu ñu leen séenee dañuy tiit te bu leen tiital ndax ay jaami yàlla lañ yu baax mu daal di dugg bëgg nettalil gaañi rek ngelaw upp ñoom ñëpp yàlla moom leen ñu daal di dee gaa yi ñëw fekk leen fa nañu mel noona yàlla na yonent bi ñu nga dee waaye dee nañ waaye dañ doon xool boo leen yurndu woon sax da ngay dal di daw kenn ñu ma dugg xuntuma di riir am riir moo xam ne dafa mel ni jaani ñangoor a nekk ci biir kenn du ñemee dugg kenn du ñemee yurndu ñu bàyyi leen fii ñenn ñi ne kon ñun ñoo ngi fi tabax fii jàkk di barkeloo ñii ndax seen ak baax ñooñu ñooy alul kafi ñu werante nag nan lañ toll woon ñoom gaa ñooña am ñu ne ñett lañu ak xaj ba ñu ne déedéet juróom ak xaj ba ñeent ñu ne kenn xamul nuñ toll lu ma yàlla ibnu abbas ne man xam naa ko ndax wax ju jëkk ja yàlla dafa wax ne rajman bil xëy bi la te wax ju mujj ji moom ne juróom-ñaar lañ ak xaj ba moo leen juróom-ñetteel loolu moom yàlla tegu ci rajman bil xëy bi moo tax it noonu la ñu toll moom la alquran di nettali te dañ ko laajoon yonent bi alquran ne ko maa la koy nettalil ba mu rafet ñu xam ne yàlla la yónni moo tax buur ne am xasibta ndax dangaa joortu ne ana ashaabal kahfi naka waa xuntama wa raqima ak seen xaj ba ne nañu raqim turu xaj ba la ñu ne déedéet raqim duwul turu xaj ba waaye mooy turu xurwa nga xam ne ci la xuntama nekkoon ñaari prix yooyu yépp danañ ko firee kaano nekkoon nañ min ayatina ci suñu kawtéef ajaban di kéemaan is awa ba tappoo alfidyatu xale ya ilal kaafi ci xuntama fa qaaloo ñu nga naan rabbana yàlla aatina yan na nga jox ñu mi la dun ka fa yow rahmatan yërmande wahay yi yan na nga waajal la naa ñeel ñu min amrinaa ci suñu mbir rachadanaam njub fa darab naa ñu daal di sadd ala aadaanihim ci seen napp ya fil kaafi ci xuntama ñu daal di nelaw si ni na ay at adadan yoo xam ne ab lim la suma baas naam ñu dekkal leen li naalama ngir ñu xam ayul xisbayni kan ci ñaari kuréye waa dëkk ba laam ñoom ña doon nelaw ndax ñu xam kan ahsa moo gën a mën a takk li ma labisu ci li ñu sax amadan cib diir naxnu ñun yàlla nag naqussu noo ngi nettali alayka ci yonent bi naba'uhum soloy gune yooyu bil haqq ci dëgg innahum ñoom fidyatun ay gune lañ amanoo gëmoon nañ bi rabbihim seen borom wa zidnaahum ñu doon leen hudan njub wa rabatnaa ñu takk ala qulubihim seen xol ya is qaamoo ba ñu jógee fa qaaloo ñu ne rabbunaa yàlla suñu yàlla day rabbu samawaati mooy borom asamaan wala ardeg suuf lan nad'uwa du nu jaamu min doonihi lu dul yàlla ilaahan muy yàlla laqad qulnaa buñ defee loolu day kon wax nañ isan boobale chetatan ak jiggi dayo haawulaay ñii xawmunaa suñ nit ñee mooy suñu waa dëkk ñoom day xiram la ñuy jaamu itaxasoo jàpp nañ min doonihi lu dul yàlla aalihatan mu di yàlla law laa yaatuuna tee ñu indi alim ci ñoom bi sutaanin aw lay bàyyi nen wu bir ne xiram yàlla lañ buñ koy indi wut nag ñu xam ne dañoo tooñ fa man adlamu kan moo gën a tooñ mu man iftara ku duudal na ala laay ci yàlla kadiban ay nar lii la xale ya waxoon wa id i'tazaltumuhum mu ne jàngatal waxtu wa ngeen leen beroo wa ma yaabuduun ak la dinañu jaamu ko ilallah lu ma yàlla fa aawu ñu tàpp ilal kaafi ci xuntama yanshuru di tasaare lakum ñeen leen rabbukum seen borom min rahmati yi ci yërmandeem wa yuhayyi muy waajal lakum ñeen leen min amrikum seen mbir mirfiqan nappaluwaay wa tara gis nga shamsa jant ba ida talaat bu fenkee tazaawaru ma ngay jeng an kaafihim wali seen xuntama zaatal yamini ci wàllu ndeyjoor
wa ida garabat ndem na mën a soo taqriduhum mu daggaleen ci digg ba zaata shimaali ci wàllu càmmoñ wahum ñoom nag fi fajwatin ñu ngi nekk ci béréb bu yaatu minu ca pax ma zalika loolu min ayaati laahi bokk na ci kawte fi yàlla man yahdillaahu ku jubal na ko yàlla fa huwa moom almuhtadi mooy aji jub wa man yudlil ku réeral na ko falan tajida fekkti la la wañeel ko waliyan aji méngoo mbiram murshidan ku daa ji jubal ko wa taxsabuhum da nga joortu gune ya ne ay xaasan way yeewu lañ wahum te ñoom ruquudun ñu ngay nelaw wa nuqallibuhum yàlla ne ñun ñoo leen di jàllar bi daatal yamini ci ndey joor wa daata shimaali ak ci wàllu càmmoñ wa kalbuhum seen xaj ba it baasitun ma nga tàllal ziraayihi ñaari xasabam bil wasidi ci dëx ba law italaata boo yurndu woon alim ci ñoom sax yow yonent bi la walayta kon da nga dëdd firaaran di aji daw minum ci ñoom wala muli ita kon feesaleef la ruuban ay ragal minum ci ñoom ndax ñu tëdd ne xulla di xoolee xaj ba tëdd ne xulla di xool lu mara man ñetti téeméeri at ku leen yurdu daw wa kazalika naka noonu baasnaahum la ñu dekkal leen li yetasaalu ñu ngay laajante baynahum seen diggante qaala wax qaayilun aji wax minum ci ñoom kam labistum ñaata ngeen sax fii qaaloo ñu ne labis naa sax nañu yawman benn bés aw baada yawmin wala génn wala bés qaaloo ñu ne rabbukum seen borom kay aalamu moo xam bi ma labistum ci la ngeen sax fa baasu yónni leen aadakum kenn ci yéen bi wariqikum seen xaalis bi haasihi bile ila al madinati mu jëm ci dëkk ba falyandur na seet ayyuha kan ci waa dëkk ba azka moo gën a sell taaman ci ñam falyaatikum na andil leen bi risqin ci lekk minu ca dëkk ba wala minu ca ñam wa wala yatalattaf na yoot na def ndànk na doxee ndànk wala yatalattaf na yoot nag ndax wala yushar na bu yëg bikum ci yéen aadun kenn ulamaul qiraa nee nañ foofu mooy digga alquran nee na bu fekkee ne dangaa dal ci siin si naasi di lim kii dal ci fatiha ngeen di konte alquran boo tuddeeg laam kale wax miim nga nekk deel kale ne ak taa ngeen di ko konte fii ngeen di daje bu kii waxee ta kii dana wax laam wala yatalattaf fii mooy digg bi ci xaraf yi boo ko konte wala yushar na bu ñu yëg bikum ci yéen ahadan kenn innahum ñoom in yazharo bu ñu yëgee aleykum ci yéen yarjumukum ñu jam leen aw yuidukum wala ñu delloo leen fi milatikum seen diine loolu la gën a wax bu ñu leen yëgee rek dañ leen di jàpp delloo leen ci kéefér te buñ delloo ci kéefér gi walan tuflixu du ngeen texe isan boobale abadan faw wa kazalika naka noonu asarna la ñu daj nañu alayhim ci gone ya fekk nañ leen fii li yaalamoo ngir ñu xam ne anna waadallaahi loolu rek ñun moo ñu ciy jëriñ li ñuy jëriñ rek ñu xam ne li yàlla ne mën naa dekkal dëgg la moo tax mu ne li yaalamoo ñu xam ne anna waadallaahi naka dëla yàlla ci dekki xaqun dëgg la wa anna saata naka bis penc laa rey ba dee sikk fiyaa ci moom is yatanazaun fàttalikul waxtu wa ñuy xëccoo baynahum seen diggante amrum seen mbir fa qaaloo ñu nga naan ibnoo tabax leen alayhim ci ñoom bunyaanan ak tabax rabbuhum seen borom aalamu moo xam bihim ci ñoom ñu tabax jàkk wërale ko qaala wax li si ne ñi nga xam ne xalaboo not nañ ala amrim seen mbir ne ñun kay lana taxisanna danañu jàpp alayhim seen kaw masjidan jàkk dafa julli léegi nag sa yaquluun xal se nañoo wax ne salaasatu ñett rek la woon rabiuhum ki leen ñeenteel kalbu mooy seen xaj jooy jënn wax la wa yaquluun ñenn ñaa ngi naan xamsatun juróom lañ saadisuum seen juróom benneel kalbu mooy seen xaj ba rajman li yeb ak jam la bil xëy bi ci lu faddu wa yaquluun ñu ngi naan sabaatun juróom ñaar la wa saaminum te seen aji juróom ñetteel kalbu mooy seen xaj abdullah ibnu abbas ne boo déggee arab rek da nga xam ne juróom ñaar la mu ne lu tax bi yàlla waxee ne salaasatun def ne rabiuhum rek bi mu waxee xamsatum def ne saadisuhum rek waaye bi mu ne sabaatum def ne wa te arab buy konte wa loolay li mujj tubaab bi noonu lay def diw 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 mu daal di jeex kon nag bi mu ne salaasatun def ne rabiuhum xamsatun saadisuhum waaye sabaatun wa saaminuhum mu ne kon noonu lañ toll beneen lay bi ibnu abbas ne ñaari wax yu jëkk yi muy juróom yéeg ñett yi yàlla daf cee teej na rajman bil xëy bi dañuy wax lu ñu xamul rek waaye fii waxut ci dara kon noonu la ñu toll xul waxal ne rabbi sama borom aalamu moo xam bi iddatihim seen ab lim maa yaalamuhum xamul leen ila qalilun lu mooy lu tuuti mu ne yàlla ubbi na buntëb man ibnu abbas ma xam ko ndax yàlla ne kenn xamu ko lu mooy lu tuuti
mu ne man ci ñu tuuti ñi laa bokk xanaa ak nun wala tumaari bul werante fiim ci ñoom ila miraan lu may werante zahiran wu daa ji feeñ wala tastafti bul ubbee fiim ci ñoom minum ci ñoom ahadan kenn bu ko wax kenn waaye nii lañ toll wala taqulanna bul waxati nag yow yonent bi ma door laa yedd gannaaw bu ma la waxalee li nga soxla woon ba sottal ma yedd la nag boo lëgee wala taqulanna bul waxati li cheyin ci dara ni man faailun aji def laa zalika loolu gadan ëllëg ila an insha allah lu may bata neexe yàlla bu fekkee ngaa fàtte loolu waskur na nga tudd rabbaka sa borom ida nasita boo ko fàttee waqul waxal ne asa man na an yaadiyeni di jubal ma rabbi sama borom li aqraba ci lu gën a jege min hada ci lii rashadan cim njub wala bisu sax nañ fii kaafim seen xuntama salaasa miati sinin ñetti téeméeri at wasdaado doli nañ ca sax ci saan juróom-ñeent bu fekkee xamariya la qul waxal ne allahu yàlla alamu moo xam bi ma labisu ci lu ñu sax buy atu xamariya ñetti téeméer la ak juróom-ñeent buy atu shamsiya ñetti téeméer dong la ndax loolu la ñu rawaatee loo ñeel na yàlla xëy bu samawaat li faddu ci asamaan wala ardik suuf absër kawtéef ak gis bi ci loolu wa asmi kawtéef ak dégg maanaam lii bu fekkee kuy seet la lu doya seet la ci kéemaan waaye bu fekkee kuy déglu la lu doya déglu la ci kéemaan looloy absër bi wa asmi maa lahum de di ñeel leen min dooni lu du yàlla min waliyin aji méngoo seen mbir wala yushrik du bokkaale fi hukmi ci àtteem ahadan kenn kon googu laaj moom yonent bi tontul na leen ko leer na mu ne yonent bi watlu jàngal maa uxiya la def na ko waxyu ilayka jëm ci yow min kitaabi rabbika téereg sa borom laa mu baddila didaa ji soppi li kalimaati yi ci baatu yàlla walante ji da fekkati la min dooni yi la duut yàlla multaxadan benn wéeruwaay wasbir muñal mooy téyal rek nafsaka sa bopp ma allazina ànd ak ñi nga xam ne yadduuna ña ngay jaamu rabbum seen borom bil gaddaati ci suba wala ashi ak ci ngoon mu ne bu fekkee da ngay wut mbooloo moo àndal na nga dem ci ñuy jaamu yàlla suba ngoon yuridoona te ñu bëgg rek wàccawu àndam ak yàlla wala taadu bul jéggi ay naaka say bët anum ci ñoom turidu ngay bëgg zinatal xayaati taaru dund bi dunya bu daa ji jege wala tuti bul topp nag ci àddina man axfal naa képp ku ñu sàggan loo xalboo xolam an dikrina wali tudd yàlla kooku bu ko topp wa tabaati mu toppaa waaw ba neexam wa kaanati nekk am roo mbiram furutan dig jéggi dayo waqul waxal alxaqu dëgg min rabbikum bàyyi ko seen borom loolu mooy dëgg gu bàyyi ko ci yàlla fa man shaa ku mu neex fal yumin na gëm loolu wa man shaa ku mu neex it fal yakfur na weddi innaa ñun aatan naa xare nañ li daalimi ñeel ñay tooñ xaru na ñeel leen naaran aw sawara woo xam ne buñ ca duggee rek a xaata léem na biim ci ñoom suraadiquhaa pujam ba mooy la nekk ci digg ba bu takkee day dem ba ca digg ba mooy suraadiq way yastaxisoo su fekkee ne dañoo sàkkoo xettaliku yu xaasu defi xettali leen bi maay ndox safara soo xam ne yowmal qiyaam bu takkee day tàkk ba ci digg kër ga ba ca puj ba du bay dara te bu ñu lakkee ba bëgg ñu xettali leen ci ndox ñu xettali leen ci ndox moo xam ne kël muhli mu ngi mel ni xànjar bu ñu réyal ba mu nekk ndox moom la ñuy naan te buñ ci sëggee balaa ñoo naan sax yeshi mu wàjj alwujoo xar kanam ya bii sa bon na sharaabu naan googu wa saat ñaaw na murtafaqan noppalukaay inna ladina naka ñi nga xam ne nag amanoo gëm nañ wa amiloo te ñu jëf assalihaat farate yeeg naafile yi innaa ñun yàlla laa nudiu duñu sànk ajra man yoolab koo xam ne ahsana rafetal na amalan jëf ulaayika ñooñu lawum ñeel na leen jannaatu adnin aljanay adnaan tajri dina daw min taatihim seen suuf alanhaaru yal nda yi yent yo xallaw na defi takkal leen fiyaa foofale min asaawire ciy lam min dahabin ci laalamam wurus la wayal ba soona ñuy woddoo siyaaban ay malaan xudaran yu na tax min sundusin lu bàyyi ko ci dibaaj wastibraqin ak dibaaj bu sew mooy baraaye bu sew bi ak bu dijj bi mooy sundus ak istabraq mu ne mooy ay dibaaj bu sew ak boo xam ne dafa tal mu takki nañu di way sukkandiku fiyaa ci aljanna alal araayiki ciy lal nicma baax na asawaabu yool bi waa asunat rafet na itam murtafaqan noppalukaay boobule bay na loolu ma ngi sadd aw léeb ci kii dina wor
mu ne wadrib na nga saddalawum ñeel leen masalan aw léeb rajulayni ñaari gaay la jaal naa def nan li ahadihima ñeel kenn ci ñoom ñaar jannatayni ñaari tool ñu wër aw yoon yenn ya min anaabin raisin la wa xafafnaahuma ñu wërale benn boor bi naxlin ci tàndarma wa jaal naa ñu def baynahuma seen diggante zaraan beneen mbayam dugub te kiltaal jannatayni képp ci ñaari tool yi atat meññe na uklaha meññetam ma wala atat joxe na uklaha meññetam ma maanaam nangu na daal walam tadlim tooñul minu ca kay bay cheyan tus ndax boo bayee bu ñorut suuf si tooñ na la waaye kii moom tooñu dara joxe na li mu war a joxe ñaari tool yi mel noonu wa fajar naa ñu ballal xilaaluhuma ci seen digg naaran benn yolnde wa kaana nekk la wañeel ko samarun meññet kooku nag tool bi meññ na am na ndox am na lépp fa qaala mu wax nag li saahibihi ñeel ki ànd ak moom woteem yu xaawiruhu ma ngi waxtaan ak moom ne ko ana man dey aktaru maa gën a bari min ko ci yow maalan alal wa aazzu maa gën a tedd nafaran ci mbooloo wa daxala mu dugg jannatahu toolam ba wa wote moom daalimun aji tooñ la li nafsi ci boppam qaala mu ne man dey lii moom xam naa ne rek dama am wërsëg maa dunu jortuuma sax anta bida di alkuhaasi tool bi abadan faw gi xewal du jeex wa maa donnu mu boole ca bu yemoon ci loolu sax mu tane waaye def caa boole ne jortuuma ne saata bis penc sax qaayimatan lu nar a ñëw la lu nar a taxaw la wala in ruddittu ndaxam bu fekkee delloof na ma ila rabbi jëm ci sama borom laa ji na dana am xayran lu gën min haa ci lii mun xalaban ci delluwaay man bu fekkee dem naa ci yàllit kon danaa fa am lu gën li ma am fii qaala wax la wañel ko saahibu ki ànd ak moom o wote moom yu xaawiruhu ma ngi waxtaan ak moom ne sawaay akafarta ndax da ngay weddi kon billazi ci yàlla mi nga xam ne xalaqaka bind na mu la min turaabin nga bàyyi ko ci suuf sooy nutfatin topp nga bàyyi ko ci toqanta su ma sawaaka mu yemale la rajulan ngay waay lakin naa waaye huwa moom allahuma yàlla man dey rabbi moo di sama borom wala ushrik duma bokkaali bi rabbi sama borom aadan kenn walaw laa lu tee is daxalta bi nga duggee janataka sa tool ba qulta nga ne macha allah lu soob yàlla mu am waaye tool bee ka baax laa quwata déet benn kattan illa billahi lu mooy ci yàlla intarani soo ma gisee ne annaaman aqal maa gën a néew min ko ci yow maalan alal wala di nag doom fa asa man na rabbi sama borom an yootiyee ni mu jox ma xayran lu gën min janatika ci sa tool ba wa yorsila yàlla mën naa yónni alayha ca sa tool bi xusbaanan ab dogal mine samaay bu jógee ci asamaan fa tusbihu mu mujj saidan di pàkk zaliqan bu daa ji rattax aw yusbih wala tool bi mujj maa waa ndoxam ma xawran di aji ngiis falan tastatia dootoo man talaban sàkku la woo ca ndox ma wa uxiita léeméef bi samari ci meññetam ma fa asbaha mu daal di mujj yuqallibu ma ngay walbati kaffay ñaari ténqam ala ma anfaqa ci li mu dépensé woon ci tool bi yépp fiyaa ci moom waye tool bi tey xaawiyatun aji wéet la ala urusha daanu na ca kawam lépp ne woon ci kaw yépp ma nga ca suuf wa yaqulu ma nga naan yaa laytani yelante man la mushrik dama bokkaale bi rabbi sama borom ahadan kenn dafa juum loolu la waroon a jiital balaam koy ñàkk mu ne dafa mel ni waajooju nga xam ne dafa ne woon day jëndi mbaam mu dajeeg benn waay mu ne ko foo jëm mu ne ko jëndi mbaam ca daral tey kay dinaa am mbaam mu ne ko waxal incha allah mu ne incha allah lu mu ci doon mbaam a ngi ci daral xaalis sama poos lu ci incha allah di wuti mu dem waxaale nag dara desul luy fay mu làmba jiba ji xaalis bi wadd na poos bi bënn na wala sàcc nañ ko gisul dara mu dal di waaru nag mu wëññeeku taseeg waa jim tase mu ne ko an sa mbaam mu ne man kay dama doon wuti mbaam incha allah ma dem ba yàgg incha allah gisuma xaalis bi waa ji ne ko yéex nga fi nga ko doon waxee waa ji looloo ko dal dafa toog be weddi yàlla ba tool bi lakk nag mu door a wax ne yaa layta nii la mushrik bi rabbi ahad walam takkunti nekkut loo ñeel ko fiyatun ab kuré yéen suroonoo ñu koy dimbale min dooni laay ci lu dul yàlla wa maa kaana nekkul muntasiran di kuñ dimbale
wala aji dimbandiku hunaalika foofale nag alwilaayatu loolu moo dig wilaaya loolu moo dig pal ak pal mooy ki la may nga xam ko ki lay xañin nga xam ko mu ni hunaalika alwilaayatu lillaahi ñeel na yàlla alxaqu mooy dëgg huwa yàlla xayrun moo gën sawaaban ci yool wa xayrun moo gën itam uqban ci mujj ak mujj itam li nga xam ne moom la koy joxee moom borom bi tabaraka wa taala loolu moo gën ci dama adama weneen léeb bi mooy ba tey àddina nim gaawee jeex jarul kenn di fi def loo xam ne dana la yóbbu safara moo tax mu ne wadrib saddal lawum ñeel leen masalul xayaati misaalam dundu adduniyaa bu daay jege ci àddina kamaayin ma ngi mel ni ki asamaan anzalnaahu boo xam ne wàccee nañ ko mi ne samaa yi ci asamaan faxtalata mu dal di jaxasoo biyeeg moom nabaatul ardi gàncax ak suuf si faas ba mu mujj hashiman di aji wow koŋ di aji damma tazoruhu di jëri ko riyaahu gelaw wa mu ne ndox taw na suuf tooy na gàncax sax na màgg na xif-xifi na focc na du yàgg nga gis jaas upp mu tàmbalee wow ngelaw li di ko daanee ak di ko jëri muy naaw addina noonu la gaaw a jeexee wa kaana nekk na laahu yàlla muqtadiran di aji àttana ala kulli shay'in ci lépp lëf almaalu alal nag wal banuuna ki doom zinatul xayaati mooy taaru dund bi adduniyaa bu daa ji jege be am ci dara mooy moom alal ak doom dana tax nga mos dara ci dund ci taaru dund bi waaye bari lee ko ba doo am jot ak jaamu yàllit wala mu dox sa digg ak yàlla loolu itam du baax moo tax mu ne wal baaqiyaatu way des ya assaalihaatu yeddi way yiw gannaaw farata ya xayrun moo gën inda rabbika fa sa borom sawaaban ci yool wa xayrun moo gën itam amalan ci mébét gannaaw boo defee say farata ya ca des muy naafile yaag sabal ya ulamaaw tafsir nee nañu yonent bi def ne subhanallah ñett fukk ak ñett alhamdulillah ñett fukk ak ñett allahu akbar ñett fukk ak ñett mu ne loola mooy albaqiyaatu saalihaat looloy baqiyaat mu ne loola gannaaw farata soo ko defee moo gën yeneen ya léegi mu walbatiku ci benn mashhad ci mashahidu yowm alqiyam jëliwul pare ñu ñëw ci buur ne benn mashhad ci mashahid yowm alqiyama bu fekkee yàllaa ngi tukkal àddina nan lay def mu ne wa yawma nu sayiru bés ba dana nu doxal aljibaala doj ya doj yi ak montagne yi ci àddina yépp ñu sant leen ñu waaxu dal di dem wa tara nga gis alarda suuf sa baarizatan muy aji génn ne fëng bu amatul xur amul tund amul garab kon day dal di feeñ wa xasharnaahum ñu fanga leen falam nu gaadir duñu bàyyi minum ca ñoom aadan kenn buur ne wa uridu gaaraleef leen ñu exposé ñépp ala rabbiki ci sa borom safan ñu nekk di sappe yàlla ne nakam laqad jiitumoona tey day dikkal ngeen ñu kama xalaqnaakum nañ leen bindee woon awwala marratin ci yoonu jëkk wa kenn àndul ak kenn ku ci ne ngaa ñëw yow kenn ballu fi nekk zaamtum joortu woon ngeen ne allan najala duñu def lakum ñeel leen mawidan rendez-vous bi ñu daje tey wa wudia treleef alkitaabu téere ba fa tara nga gis keroog almujrimin defkati bàkkaar ya mushfiqiina ñu nekk di way tiit mi ma fihi ca la nekk na ca téere ba wa yaquluuna ña nga naan yaa waylatanaa woo nañu suñu toskere maa li haazal kitaab loog bi téere boo xam ne laa yugaadiru du bay saxiratan jëf ju tuuti wala kabiratan du caageen ju mag illaa axsaaha lu may mu takk ko wa wajadu fekk nañ keroog maa amiloo lépp lu ñu liggéeyoon xaadiran muy aji teew
wala yadlimu du tooñ keroog rabbuka sa borom ahadan kenn dafa waay fekk rek yaa ko fa defoon mu ne wa is qul naa fàttalikul yow nit bañ la bindee boole laag seytaane na mu la jéeme woon a nax mu ne wa is qul naa ba ñu waxee lil malaayika ne usjudu sujjóot leen li aadama ñeel aadama fa sajadoo ñu sujjóot illaa iblisa kaana nekk na iblis minal jinni ci jinne ya fa fasaqa mu génn ak topp an amri rabbihi ca ndigalal boromam léegi nag kii nekk faasiq ba génn ak topp yéen nit ñi ñu wax leen ko ngeen xam ko afatataxizuunahu ndax da ngeen koy jàpp moom iblis wadriyatuhu ak doomam yaawliyaa ñuy seeni xarit min duni ngeen bay ma man yàlla waxum te ñoom lakum ñeel leen àdduwun noon lañu bi sa bon na badalan ak wattee mooy weccee li daalimiina ñeel way tooñ ya maa ashatukum seede loohuma leen xalqa samawaati bindug asamaan wala ardeg suuf wala xalqa anfusihim du caageen bind ak seen bopp sax fekkeewu leen ko wa maa kuntu nekkuma man yàlla muttaxidal mudilliina di aji jàpp way réeral ya adudan ñu di sama ndimbal te mooy xiram ya wa yawma yaqulu bés ba dana wax yàlla ne naadoo woo leen shurakaaiya sama bokkaale ya la dina ñi nga xam ne zaamtum joortu woon ngeen ne yàlla lañu fa daawhum ñu woo leen falam yastajiboo duñu woyu lawum ñeen leen wa jaal naa ñu def baynahum seen diggante mawbiqan bérébu alkukaay mawbiq moom masdar mii la maanaa béréb boo xam ne ku fa dem dal di alku waraa gis na almujrimuuna defkati bàkkaar ya gis nañu naara safara fa dannoo ñu joortu ne annahum naka ñoom muwaqiuha way tabbi lañ fa seen nañu safara te xam nañ ne dañ fay tabbi kooku zanna da ngay lëngal yaqiin ci jaaniba zanni fa zannoo ñu wóolu ne annahum ñoom muwaqiuha way tabbi lañ fa walam yajidoo fekkati ñu masrifan benn soppeeku waay anha wali safara sa dara gënte metti xool safara muy tàkk te mu wóor la ne du la moy buur ne wala qad saraf naa teqale nanu fi haada alqur'aani li naasi ñeel nit ñi min kulli masalin bépp léeb wa kaana nekk na linsaanu aktara cheyin di gën a bari ci lu nekk jadalan ci dàggesante damaa dama ku mën a dàggesante la wa ma manaa terewul naasu nit ñi an yoominoo ñu gëm is jaawum ba dikkale leen alhudaam njub wa yastaxfiroo ñu balu rabbuhum seen borom dara terewu leen ko illaa an taatiyahum lu may ba dikkal leen sunnatul awwalin sunna way jëkk ya aw yaatiyahum wala dikkal leen ala azaabu mbugal ma xubalan ñu jàkkarloog moom wa ma nursilu du nu yónni almursalin ñu yónni ña illaa mubashirin lu may ñu nekk di ñu ñu bégal wa munzirina ak ñu ñu xupp mooy ñu ñu waar wa yujaadilu dana dàgge sante la jëna ñi nga xam ne kafaro weddi nañu bil baatili ci caaxaan li yudxidu ngir ñu yàq bi ak moom alxaq dëgg ga wa taxasu jàpp nañ ayaat yi sama alquran wa ma unzuru ak la waareef na leen ko yépp ñu jàpp ko husuwan mu di lu ñu yejji wa man adlamu ana kan moo gën a mën a tooñ mi man dukkira ci ku waareef na ko bi ayaati rabbi ci alquran yi boromam loole mu gëm ko fa arada mu dëddu ana walis ko wa nasiya mu fàtte maa qaddamat lépp lu liggéey na ko ya daaw ñaari loxoom lu mu jiitaloon ca kanamam innaa ñun jaal naa def nañ ala qulubim seen xol ya akinnatan ay muuraay an yafqahu ba ñu déggat ko wa fi aadanihim def nañ ci seen noppa ye itam waqran ak diis te moo di tëx wa in tad'um moo tax boo leen wooyee ilal hudaa jëm cim njubit falam yahtadu duñ mën a jub isan foofale abadan fawwa wa rabbuka sa borom algafuuru mooy aji bale